خليفه لانو عند خليفه لانو عند خليفه لانو عند خليفه لانو عند مملن بغ ماني مملن بغ مملن بغ داوني مملن بغ مملن بغ رحمه بريو نلف بغ بغ سنغال خليفه داي بغ ويو غسطو دغه خليفه زغلي سنغال مولاي ليف خليفه دي خار دار خليفه نو خليفه دي خار دار فايقا امبولي جيتو نيتي جوبك جوبل يا في وانت جامو يا في وانت نا يوجوبا سونيو سوبا انكرنا لا سونيو سوبا دير موتلي سيين بالي لا يوجوبا ويو غسطو دوينغا كيليفا زغلي سنغال مولاي ليف خليفه دي خار دار خليفه نو خليفه دي خار دار فايقا خليفه لا نيو عند نيون دي خاف لا نيو عند خليفه لا نيو عند نيون ني خليفه لا نيو عند موم لا نيو بغ ماغي موم لا نيو بغ موم لا نيو بغ داو ني موم لا نيو بغ موم لا نيو بغ داو موم ريو مي لا بغ بغ سنغال خليفه داي بغ matam lañu nekkon ñoo ngi won dans le dandé lanu fofu lañu génné ñew aw rané ru soga exi fi xam ngeen tali mais xam ngeen nit ñi mais surtout suñ démé di wax ak nit ñi man nga yaakar def 1 minute wala def 2 heures mu yok motax ñu ngi gëreum bu baax suñu sëriñ suñu wayjur suñu kilifa parce que soné ce kilifa dam koy sétti mu tok depuis 18 heures wo ay nitam wo mbokam wo njabotam nga exi fi heure bi minimum moy nga balu ak donc ñoo ngi balu ak sëriñ bi ñoo ngi leen di balu yeen nit ñi fi tok depuis lor di ñu xaar mo wax sëriñ bi ni ko tanki nak tanku mbok la tanku julit la tanku talibé la tanku ño xamni ñun ak yeen ño bok rew mi ño bok dekk bi parce que li ñuy dox muy dox mbok ak motali yene ngir liggeel askan wi la te liggeel askan wi def na ak fi rew mi tollu legi ñi ci gëna placer moy ñi serigne ci dama ko wax legi niko lutax fu ñu dem ñu dem seti serigne ci parce que d'abord senegal rew aji gëm yalla lañu ñun ñep ay julit lañu muy catholique bi muy yéfer bi ñun ñep dañu gëm yalla mais surtout rew mu ne day am ño xamni ñoy sokolu rew mi comme que rew diine la serigne ci borom daara yi ak ki ñom ñoy ouf ñoy beuf li tax ñu am jam donc set ci len deglu len lu am solo la maniko ñun politiciens nak dañu xaw doy war sa yu dekk bi nexé amuñu soxla wuñu ken te dañ nan serigne ci duñu dara ñi oyefal len sa yu meté nga ni serigne ci muy wone lan muy wone ni sokolu rew mi moy ñi dolel len fulal len dolel rew mi la dolel askan wi la parce que ki gem serignam dañ ni nit ki bu ko xébal bisam ak serignam
c'est la même chose. Donc ma di ko wax ni li ñu tax jog nak dox mbokk gi moy dem ci askan wi amul meeting amul réunion yu mag dañuy dugg ci kër yi dañuy dem ci marché yi dañuy dem ci tool yi dañuy dem ci nit ñi waxtaan ak ñom sotante ñom xalaat parce que li ñu bëgg def moy liggéeyal réew mi liggéey ngir réew mi ak wa réew mi il faut nga déglu nit ñi parce que dama wax ni Sénégal tollu na fo xamni ku tek nit ñi dof yow mi yaay dof parce que ku nekk fa nga dëkk na nga dëkke na ngay dundé kenn gën la ko xam nan mo koy régler kenn gënu mo la ko xam donc déglu nit ñi xam leen mo nekk seen xol ak seen xel lu am solo la motax ñun projet bi ñuy def te suñu xalé yi nekk ci gis nga ñi ñepp ñun ño and ñi fi lañ leen fekk moy ñew déglu suñu ñëwé ci sëriñ bi nak dañuy rotsi parce que suñu kilifa la mais dañuy rotsi parce que danañu xelal danañu digël danañu tektal bala mu ñoo ñaanal te dama ko wax ni ko ça fait des mois ñun ñu ngi wër Sénégal liñu gis moy ñun ñi socialiste doon homme de gauche te ñu gëm nit gëm bay gëm sam gëm nap moy li gëna tumu rank matam la genn légui dem na ci tolu ciéb bi dem na ci tatu dex gi nit ñi joy bi ben la bañ duggé ci walu gi do ben la mëno ni nak réew da ngay koy manal momal ko bopam te mëno dundal njabo de ki sa bop ku bëgg am indépendance ci réewu aduna yeb France ak Amérique lañu jital moy mbay monk ma sëriñ bi maniko dañu rotsi pour nga tektal ñu yeddñu mais surtout xelal ñu parce que fi de Koumbay la de kun sam la surtout doon ngeen napp sax bi vallée fossile ñëwé mais biñ ko arrêté la napp gi jeex mais jëlof mom damay togn ali koure yeb maniko yeen nak ni ngeen ñaké ndox dafa metti mu ne ma wala wala ya jatt ndox mi mu dem maniko dedet lool da ngay ski rek mais li am solo moy dañu war waxtaan ak nit ñi xam li ñi bëgg xam nan lañ koy défé ñun moy suñu programme moy liñ tuddé co-construction dañuy jëlé ci nit ñi pour xam lan lañ leen di proposer parce que nit ki ko ci wolu rek wolu na bopam ko ci déglu mu wax la xalaatam te ko ci baye mu liggéeyal bopam donc li am solo moy état bi su bëggé liggéey nak dana dolel nit ñi dana déglu nit ñi dana leen délo lañu mom te mbay mi tum ranké na lool sam gi tum ranké na lool napp gi nak mom gis ngeen bateau légui gaal yi dootul jëli jeun day yobbu nit ñi bitim réew donc pour dire que il y a un vrai problème ci dëkk bi likoy fajj ku melni man do ñew xam état nan man na ko fajj da ngay wax lu la neex nit ngay déglu xam li ñu xalaat wéccante ñom xalaat ngeen trouver ndo solution mais lima gëm aussi motax mom la suñu señ bi maniko li dolel dëkk bi moy ñu dolel diiné ji ak daara ji nañu dello ci nit ñi gëna gëm yalla nañu dello ci gaay yi gëna wolu seen bop mais surtout wolu yalla moy nawlanté bi wax ju rafet def ju rafet jéggante lu rafet lolu mo am solo dello ci daara ji dello ci formation professionnelle parce que ñun liñu gëm ñun wa gauche socialiste moy nit rek nit fonk nit defar nit nawlo nit tek ko sa morom soko defé donc jangalé wergu yaram ak li ci attaché wu lepp mais surtout mom la sama señ maniko rew yepp liñu mënanté moy ku nekk yaay dundal sa bop so su rew mi di bay di dundal bopam rek amna indépendance ñun dundaluñu suñu bop dañuy importer ciép dañuy importer de blé dañuy lepp luñuy lek dañ koy importer alors que amna numu demone dama dem fouta man len mais fi ciép tomate ak lepp fi amone usine yepp tejj nañu fouta fo dem rek amatul usine tatu dex ga dara amatu fa yeenit c'est la même chose mais yeen comme que dañuy sogue exi liñuy def moy di déglu nit ñi roté ci nit ñi pour mëna wax parce que ki nga fekk ci soko déglo mo wala ko bëgg xam gëna xam li muy dund nak mu nopi sétan la ñun loolu lañu gëm donc sëriñ bi loolu moy tank yi en tout cas ñew waxtaan comme ay mbokk comme ay nawlé comme ay dekkundo
rot ci ci yeen ngir lepp lu ñuy def ñu xol nuñ koy defé mais lima le mandat moy li ñu gëm ñun moy défar état défar nation moy défar nit ñi ñu wër ñu tal ñu suturlu ñu mënal seen bop ñu mom seen bop suñ ko défé rek dana yomb motax serigne bi lol dal mo doon kaddu yi wax ji guduna mais ñu ngi jéggelu waat bu baaxa baax ci nit ñi ci tardé bi mais fi mu ne dañu ñew dal rot ci yeen lañuy jang ci donc dañ leen déglu bu baax duñu wax lu bari nak mais yeen lañuy gëna déglu pour xol nan lañuy défé parce que lool lañu jangal ñun parce que nak ko déglu rek mu wax la mais ko ñew ba ko wax bopam ah mu téy bopam voilà jërëjëf ge néna dang koy sagal ñun jollof jollof néna ñun jollof jollof liñ bëgg ci nit néna ndariñ li sax amut bawal bawal néna bawal bawal ñolay top fi ba abidjan jaral na len ko waye ñun jollof jollof sak bi ñuy sagal ci lan lay japp ci lan lay japp ba lan la war lol ba lan la war lol ñu def ci lañu man kon ali kon ali koura job sagal nga ñu sagal kër gi sagalit cheikhul khalifa mi nga xamne and ak sagalit khalifa sall mi nga xamne and ak mom neena ndax fi kat barina kilifa yu falu neena barina ay kilifa yu falu ci rew mi te jaar nañ fi ci kër gi ben ci ki nga xamne mo nek ci rew neena ben ci ki nga xamne tay mo nek ci bop rew mi neena fi la and ak suñu papa birasi ak ñamu andalon ñep ñew ba fi kon yow tim bo defé non yow khalifa yalla na fek fa waja jaaron yalla won la yoon wa pour nga jaar fi ba am li ngay sakku yalla am nako man nako yalla nako yalla def jolof jolof nak neena jolof jolof nak bula woné beurep mo la fa jitu ndax ñun duñ gëm luñu gisut ali koure rek sama wëlëre neena ali koure job mi nak wëlëreem la neena demb la won loola batay dikagut neena mi ngi koy boole ak cierno waye cierno it amna wayam waye ali mom lu ko ngëp mom mansour fu mu tollu mi ngi deglo fuñ tollu yeen neena cheikhul khalifa li ngay sakku yalla nako yalla jox neena cheikh yow khalifa sall minde fi soxla nañ la da nga fekke demb ba tay dikugut neena ndax da nga fekke demb ba tay dikugut neena bari nañu daan deg khalifa te xamuñu khalifa mo waral bi nga ñewé mo ne nga jog taxaw ëlëk ku seenati khalifa xamne ki moy khalifa ndax da nga ñew guddi neena bu doon beccëk du jar taxaw waye tay gone ak mak so dedo kenn du laaj kan moy khalifa fuñ la gis ci kayit xam la bo addo ñu xam la neena mi ngi sant ali koure nak bu baax señ abdoullah mbacke daana wax na duma sant kuma defalu dara neena buy def daayira ci ndjel ben neena ali koure de mo doon ubi daayira bi mo koy tej yebal gan ñu ñi bi passal len yobal len kon mom bam xamé ali yagna neena li ngeen di sakku yalla nako yalla leral neena ali fa ngeen jëm yalla yalla ngeen fa egg neena mi ngi lay gëñal ci cheikh na amad tidiane neena keur aladji gey gi kep ku ko sagal yalla sagal la neena mom da fay nek rek pour garder neena bo appelé nak mu japp la waye sudul lolou borom mom man nab ganam neena gan nak xamul li xew waye jolof jolof fuñ la yebal ñolo fa jitu neena mi ngi sant ñep neena ndax wax ji bari na te ñi xaar khalifa bari nañ neena waye ali na ngeen ko may tuti ngeen muñ mbir mi ndax kuy sakku du yakamti te dëkk bi ñu bari ñi ngi lal seeni lal di xaar khalifa
buñ ko soxla ta ñi muñ ko wax bu ñëwalé bopam waye kum neex nga wax nak waye di wax ci lo xamut giso xana deg rek lool doyut bi mo doy neena khalifa demal teud bo teude nelawal yalla rek kay bur yalla yalla fay neena ngeen talal mu ñaan سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله آمين اللهم صل على سيدنا محمد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا قدير يا مقدير آمين ببركة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق آمين والهادي لا سرج المسح ولا آله أق قدره ومقداره الأسماء آمين وإسا سهلك إبادي أني فإني قريب أجيب دعوة دا إسا دهاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يحسنون آمين اللهم يا من نوره في سره وسره في خلقي في سني من حين الناصرين آمين قلوب الحاسدين والباخين كما أفسطروها في الجسد آمين إنك على كل شيء قدير آمين إن الذي فرض عليك القرآن لا ربك إلا بك آمين ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين am conscience mom nit le bouté khalifa lañu andal ñun ñi khalifa lañu andal ngir mo tali khalifa lañu andal ñun ñi khalifa lañu andal ngir mo tali mom lañ bëgg mag ñi mom lañ bëgg